Jordan Tibuna Souf, Nahoko. Lance la mi digital tanku chamoy. Combat bu nara neex. Ñaari technicien, ñaari mbeur yu wané, ñaari béré kat. Lance la Jordan ñi ngi lawto. Esat ba ngi di tek. Way kat yi rek lañuy dégg. Da xamene Jordan wa mbour la. Lance la patina. Jordan daw nañu japanté. Daw nañu japanté. Daw nañu japanté. Lance na dugal na loxo ci ngemb. Jordan dugal na loxo ci ngemb. Lance na Jordan ngi japanté. Attention. Jordan dindi na loxom dorna. Lance na japp na. Jordan japp na. Ku ne yaangi liggéey. Lance na Jordan. Lance na jëm na ko ci xabal Jordan bañ na. Attention sanni nako jog nañu sanni nako jog nañu Jordan sol nako sol nako sol nako sol nako taxabal nako attention attention arbitre sifflé na maytu kurbañ bi wu Jordan di yëkëti mu koy pad pad nako dor dorat Jodorna Daw Lance na pad Japp tank Attention Attention Jordan rechina Lance na dorna Jordan Japp na Japp na Japp na Combat bi metti na Jordan bënd na Bënd na ko Mais bañ na Lance na bañ na Lance na bañ na Lance na bañ na Jordan lali na Lance na bañ na Combat bi neex na metti na Oh la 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 ñaari mbeur lañu waxna len ñaari mbeur yu wané ñaari béré kat way fam ko yegon sori na cinq minutes matna match nul jeexna tak ndam demul ndam dikul ku ne am nga ben avertissement On va voir les arbitres qui concertent match nul. Match nul. Match nul. Nous avons 25 minutes. Nous avons joué à Dakar. Nous avons joué à Guédiawaye.